xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Néné Fatoumata Tall di aku personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal nekkoon akub ministre ci régime président Macky Sall ci assemblée générale bi nga xam ne waa parti bii di APR dañ ko doon amal ca Géejawaay ginnaaw bañ ko fa tabbee daal di ko fay def secrétaire exécutif départemental kookee yëkkati woon na ay kàddu daal di am akub sàkkutéef bu mu jëmale woon ci jëmm président Macky Sall si li ni mel buñ sukkandikoo ci kii di Néné Fatoumata Tall ne dafa daal di namu bu baax a baax président Macky Sall ndax ne kookee ginnaaw bañ ko tabbee tak en 2012 ci réewu Sénégal la daal di woon Sénégalais yi que ne moom mooy nitu solution moom mooy nitu réalisation te ne da ko daal di tàmbale ci daal di tabax ay tëli yi nga xam ne dafa tàmbalee Dakar ba Tambacounda jaaree Ziguinchor dellu si waat Dakar. nee nag waa régime bu bees bi ginnaaw bañ leen tabbee ci saa si lañu wane que ne ñoom duñ akub régime solution te ne li ni mel moom moo sabab ginnaaw bañ leen tabbee rek ñu daal di jël bourse familiale yi nga xam ne ñoom ñoo doon dimbale ay ménage familial yu bëri yu daal di nekk ci réewu Sénégal daal di koy dog te ne li ni mel moom moo sabab actuellement Sénégalais yu bëri di dund méttit. nee nag li ni mel moom moo sabab muy képp ku daal di bokk ci parti boobee di APR te nga noppi woon wala nga dakkal see activité nga jëlaat see activité daal di koy reprendre ndax ne ci waxtu bii nii la waa parti bi di APR war a daal di dugg ci terrain bi daal di koy jaayanteel ngir daal di fexe kii di président Macky Sall ci élection présidentielle 2029 fi ñu na ma daal di amal ci réewu Sénégal ngir mu daal di dellu si réewu Sénégal ne moo ngi tàllal ay loxoom daal di koy njëkk a jëmale ci kii di Aliou Sall di rakku président Macky Sall ngir kookee daal di dellu siwaat ci biir parti bii di APR ndax ne kookee ci APR la daal di bokk foofu moom mooy fameem waaye tamit ci Géejawaay la daal di bokk foofu moom mooy fameem waaye tamit kii di Néné Fatoumata Tall daal di woyal ne moo ngi tàllal ay loxoom tamit daal di koy jëmale ci président Macky Sall ngir kookee daal di dellu siwaat ci réewu Sénégal ci atum 2029 ñeel élection présidentielle yi ñu fi na ma daal di amal ndax parti bii di APR jëlaat lu mu moom te moom mooy boppu réew mi ndax ne ba tey bilan bi nga xam ne moom la fi waa parti bii di APR daal di bàyyi mooy waxal boppam ndax ne làmbu daj la ay réalisation rek la kii di président Macky Sall daal di bàyyi ci boppu réew mi. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.